أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko di ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal nu tawfiq bool nit defal ndimbal bokki nu dikkaat ak yéen ci xadis bis bi mu di xadis al yawmi comme dina ko baaxoo di ànd ak yéen su jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an jabirin radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama wattaqu suxa fa inna suxa ahlaka man kaana qablakum xamalahum ala an safakuu dimaa'ahum wastaxalluu maxaarimahum rawaahu muslim. jaabir yàlla na yàlla dolli ko ngërëm wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen di ragal tooñ ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawma alqiyaama nee na kat tooñ dafay nekk ay lëndëm ëllëg yawma alqiyaama tooñ nga xam ne yaa ngi koy tooñ nit ñi sa bopp ak la dox sa diggante ak sa borom yooyu yëpp bokki nañu koy moytu ndax day waral ak ñàkk gindi ko ëllëg yawmal qiyaam wattaqu soxa te ñu ragal itam nay fa inna soxa ahlaka man kaana qablakum ndax kat nay alagoon na ña nga xam ne nekkoon nañ di ñu jiitu xamalahum ala an safaku dimaahum te loolu itam moo leen yanu woon yóbbe leen ci ñuy tuur seeni dereet wastaxallu maxaarimahum di sàkkoo itam di daganal la yàlla xaraamal bokk yu mel ne tooñ musiba la ci nit ki waaye itam nay doon jàngoro joo xam ne di yàgg la te jiitu waaye jàngoro joo xam ne mën nay waral ak noonoo mën nay waral ak rayante ci biir nit ñi mën nay waral itam di ñu yóbbe ci di daganal loo xam ne yàlla borom bi subhaanahu wa taala daf ko tere araamal ko loolu mooy xër goo xam ne nit dina ko xër ci alal ca la nga xam ne moo ko moom waaye itam xër ba yittiwoo ca la nga xam ne itam noonu la nit ñi yore tax dimbalante du am jàppalante du am ngir nay goo xam ne am na xër goo xam ne xër nañ ko ci alal ba yóbbu ci jamono nga xam ne jàpp nga ne koo dimbali rek mu raw la am na ñoo xam ne loolu dong dana tax duñ dimbali kenn ndax jàpp ne buñ dimbali nit rek mu am la ñu am wala mu raw leen te loolu daf lay yóbbe ci téye sa alal doo ci dimbali kenn ak nay loolu itam day yóbbe ak noonoo waaye itam mën na yóbbe ak rayante ndax téye nga xam ne nit ñi dañ ko téye seen alal dana yóbbe am ñoo xam ne ñoom it fas yéene jóg di sàkko ji alal yooye ci nañ koy sàkko du jaaru yoon mu jaral leen rey bakkan ngir am jël alal waaye tam mu jaral leen jànkoonteeg lu ne rek ba lor ci nit ngir jël alalam dana jëm ci wàllu agressé gi yëpp ya ci aju kon loolee lépp ak nay ñàkk dimbalante mën nay dem ba di ko indi loolu nag jàngoro ji yàgg yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alagoon nañ ñañu jiitu woon boobaa nag kon nañ fexe ba mucc ci nay bañ a xër ci alal lanu yàlla dénk kus néew ñu cay dimbalante gannaaw ba nga xamee itam faj nañ suñuy aaje bopp la cay des ñu cay dimbalante ña nga xam ne des leen di tane yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ndimbal in uridu al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh